asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi siiw ñëpp seen sama xalaat TV dañu fàttali leen seen programme plante de la semaine nag tey ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye comme chaque semaine muy tradipraticien maanaam kuy faj koo xam day sukkandiku ci ay gàncax yu sax ci réew mi mu ngi nekk fële ca diwaanu Kër Massar pour ñi nga xam ne bëgg nañ koo seeti numéro moo nekk suufu écran bi professeur nag ginnaaw ba ñu la nuyoo ziar la nuyu ñi ñuy suivre ñëpp tey dañoo bëgg a ñëwaat ci benn mun naa ne garab wala benn légume wala daal wala médicament bu am solo ba pare bu naturel defoon nañ ci vidéo mais ñu bëgg ci ñëwaat gën a xóotal parce que ñu bëree bëri des fois dañ koy utiliser peut-être te utilisation bi ñu koy utiliser du baax te moom dafa nekk loo xam ne tam lu xaw a sensible la xaw naa fort et cetera muy laaj lañ bëgg professeur nga gën ñu si ñëwaatal pour si surtout ci côté utilisation nit ñi am nañ jafe-jafe ci utilisation bi parce que laaj comme ni nga ko xamee dafa xet gi dafa fort waaw te boo moytul boo ko utiliser ba pare koo jegee même bu la ko mën ta wax boo moytul mu puus ndax xet gi da koy waaw moo tax côté boobu daal bëgg nañ nga gën ci insister ginnaaw ba nga ñu waxee ay njariñam côté utilisation bi tam nga gën ci ñëw ak nit ñi pour nit ñi am na ñoom sax loolu tax duñ ko utiliser xet bu fort dafa neex koy bëgg mais duñ ko mën yéegi yenn solution nga ciy mën a conseiller ki ko bëgg utiliser te bëggul mu gêner ko wax sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku téléspectateurs yi ñu suivre yëpp. donc laaj comme ni nga ko waxee Pape dafa bëri njariñ xam naa ni toujours dama koy faral di wax njariñ yëpp sax duñ ko mën a wax ci benn vidéo toujours dañuy wax yenn yi rek bàyyi ci des. parce que mag ñi dañ daan dem ba wax ni laaj loo ko laaj mu jox la ko kon ça veut dire que soigne tout lañ ko tuddee presque. day faj lépp. bi ci des mooy mosoon naa ko wax ci benn vidéo li ñuy wax les vinaigres des quatre voleurs. je crois nga xam ni am na benn année boo xam ne peste bi mu amee. dafa am ñoo xamante ni dañ doon dugg ci nit ñi dee. te peste ku ne xam na ni da nga fa gaaw a wàlle mais bi ñuy dugg foofu di sàcc alalu nit ñi. ñu jàpp leen ñu leen laaj leen lan ngeen def ba yéen amu leen peste bi. après ci leen joxe seen secret que ni laaj lañ doon utiliser. loolu la ñuy wax les vinaigres des quatre voleurs donc ñeent lañ woon leen jàppale la wax donc pour wane ni foofu rek antibiotique bu am doole la. donc baax na ci lu les maladies yi nga xam ne c'est des maladies épidémiques wala endémiques. mooy maladie yi nga xam day wàllee yu demee noonu. donc laaj dafa antibiotique bu am solo la parce que bëri na ay vitamine A vitamine B ak C. am na ay minéraux am na glucides lipides donc bëri na daal ay ferñeent yoo xam ni am na ko. donc ci wàllu faj bi tamit. bëri na li muy faj xanaa peut-être dañ ciy jukkiwaat yenn rek parce que lu mel ni tension ku ne xam na ni laaj day wàccee tension. am na ñu wax ni tamit même c'est hypoglycémie mën na wàccee sax li ñuy wax diabète suukar. li ñuy wax vermifuge mooy ci wàllu saan. ak ci wàllu intestin. maanaam biir ak yu demee noonu. baax na ci. li ñuy wax les affections pulmonaires. tamit laaj baax na ci. donc en général nag am na ay façon utilisation yu bëri. beneen am na utilisation boo xam ne mën nga jël laaj bi nga baxal ko ci meew. baxal ko ci meew waaw. soo ko baxalee ci meew ba pare segg ko. jël meew boobu di ko naan. donc loolu aussi bokk na ci technique d'utilisation yi. am na ci ñoo xam ni laaj bi direct au lieu ngay jël meew mais ndox rek ngay jël. xooj ko ci noonu bàyyi ko di ko naan. li ñuy wax les vinaigres des quatre voleurs am na laaj boo xam ne mën nga ko jël def ko ci vinaigre exemple bàyyi ko fa quelques semaines. doo koy dindi doo ko di utiliser vinaigre boobu. donc kon bëri na nuñ koy utiliser. am na ci ñoo xam ne direct dañ koy yëy. dañ koy lekk noonu dama ko doon def mais dama ko mujj bàyyi pour mu dañ sa gémmiñ gi. sa xel bi waaw. am na ci ñoo xam ne tamit dañ koy def comme comprimé. maanaam dañuy wut laaj bu ndaw teg ko ci niir naan ndox rek mu jàll. waaw ko yëy donc yooyu yëpp boobu laa mujjoon di def. waaw kay d'accord waaw gis nga c'est des formes d'utilisation yoo xamante ni noonu lañ koy utiliser mais yéey bi moom parfois day kii. dama ko daan yéey man ma gis ni après boo ko yéey da ngay am problème pour mu deñ sa kii. pour mu deñ waaw. léeg-léeg sax da ngay gêné wu di wax ak nit parce que da ngay xam ne laaj bi day kii waaw. mujj dama koy fejal. ñu wax fejal ba mu sew. waaw su ma ko tegee rek guux ndox. guux mu gaawantu accéléré waaw mi ngi noonu parce que baax na ci ay teeñaa ay biir ay saan. affaire yu demee noonu quoi ak tension ak yu demee noonu. ak wàcce cholestérol bi bu yéeg wala bu bon bi. moom it laaj bi baax na ci quoi. donc li ñuy wax la dysenterie amibienne. tamit laaj bi baax na ci mooy biiru tañ ak yu demee noonu. sëqat bu chronique. nit ki tamit buy sëqat mën na utiliser laaj bi. bu fekkee am na migraine. mooy bopp bi métti ak yu demee noonu.
mën na koy utiliser. day améliorer aussi ce qu'on appelle la digestion maanaam ki nga xamante ne bu lekkee pour mu rees problème la. suy utiliser laaj bi mën na ko gaaw reesal. maladie la les maladies cardiovasculaires yi nga xamante ni day nekk ci wàllu xol ak yu demee noonu. yëpp baax na ci. lu mel ni wàllu grippe. ak soj. tamit laaj bi baax na ci. lu mel ni arthrose. nga xam dañu amee tànk yu metteeg yax yu metteeg yu demee noonu. lu mel ni wàllu foie aussi. lu mel ni wàllu rein gis nga yooyu yëpp laaj baax na ci. donc yooyu yëpp laaj da koy saafara. donc kon utilisation bi. comme ni ñu ngi ci insister mode d'utilisation yi. nit ki mën nay def noonu soit mu jël ko di ko yëy su fekkee ki ko mën la. di ci mais nag lu yem parce que laaj aussi dafa tàng. comme kaani kay. waaw comme kaani dafa tàng aussi. parce que loolu moo tax muy circuler deret sax mu baax circulation sanguine donc boo gisee li laaj boo ko yëy sa deret bi day circuler wu normalement. donc moo tax day faciliter la digestion. parce que day yëngal deret bi bu baax a baax mënu circuler wu. donc bu fekkee nit ki mën na ko yëy. te du ko gêner parce que am na ñoo xam ñeme nañ garab. nit ki mën na ko yëy amul problème. su fekkee nag loolu mënu ko. su fekkee amul moyen tamit di ko def ci meew. mën na koy def ci ndox maanaam bu amee ndox lu tolloog 100 grammes. ba 50 grammes côté yooyu 75 grammes diggante 50 75 grammes yooyu. nga baxal ko ci litre ndox. di ko naan loolu aussi baax na sinon bu fekkee nit ki mën na ko yee tamit fajar gi bu fekkee wàllu saan la moom bala ngay lekk dara foofu nga koy utiliser. donc loolu tamit nit baax na ci. bu fekkee tamit mënoo ko def noonu mën nga wut sa ndox xooj ko ci noonu. xooj ci maanaam bu da nga ko tucc rek xooj ko ci ndox mi bàyyi ko ba mu yàbbi nga segg ko di utiliser ndox moom. baax waaw yooyu tamit baax na ci. xanaa loolu ay solution meew bi nga xam moom ku ko booleel. waaw je crois xeetu laaj bi du nekk sa gémmiñ. waaw damay dégg des fois tam ci internet bi ñuy wax laaj ak lem loolu est-ce que ànd na wala. waaw ànd na mën na ànd na. waaw yow lan nga ci conseil lu ñu ko war a mën a utiliser. ñu koy utiliser ça dépend parce que utilisation yi bari na. xam nga ñun de parfois dafa am technique yoo xam ne ñun. xëy na boo ko waxul sax ñu bari duñ ko xam duñ ko mën a utiliser parce que du seen liggéey. mais tey bu la neexee Pape mën nga jël sa lem. nga jël sa laaj nga fejal ko. nga def ko ci biir lem bi. mooy li ma doon wax ci vinaigre bi rek nga bàyyi ko 1 semaine wala 2 semaines. mais bu ko defee principe actif yi nekk foofu dañuy bàyyi ci biir lem bi su paree nag après da ngay segg kii bi. laaj bi. am na laaj bi day dañ lem bi moo fa def lenk sa ngay utiliser lem boobu di ko jël noonu. donc loolu dañ ko def ci laaj. mën nañ ko def ci xorom polle exemple. mën nañ ko utiliser yu demee noonu ak yu demee noonu. léegi nga xam ne ki am problème mu xool ak yooyu yëpp lem bi rek lay utiliser. mais fekk macéré nañ ci def nañ la macération. ci kii bi. ci lem bi def nañ ci laaj bi. denc ko pendant 1 semaine wala 10 jours wala 15 jours ça dépend. ba nga xamante ni dañ na yàbbi na ci nga dindi ko nag doo utiliser lem bi. loolu si dinañ ko. xam naa lem bu bees moo ciy gën. waaw lem bu bees mooy gën a ndoxe. gën a ndox mi ngi noonu. lem bu xawee yàgg day dem ba day. xaw a nekk pat tuuti. waaw lu mu gën a yàgg day gën a formé wu. mais lem bu bees moom day gën a ndoxe quoi d'accord donc loolu daal loo war a xooj war koo xooj ji la. kon li gën a ndoxe mooy gën a yomb. mooy gën a yomb. voilà. waaw yëpp baax na sax day pour daal. mais lem boo xam ne xaw moom dafa mel ni Nestlé moom. Nestlé waaw du mu yàgg xooj lem bi day ko kii day ko. mais lu ci mënti am rek boo koy xooj nga koy xooj ba mu muur ko. ba mu muur lem bi exemple. maanaam te tamit ci potu verre lañ koy def en général. verre doo ko def ci kaw si quoi. léegi boo jëlee sa laaj. nga am sa ñetti doom wala ñeent yaa xam nu mu toll quantité bi nu mu toll. nga fajar ko daggate ko daggat yu ndaw. def ko ci verre bi. léegi boo ci sotti lem bi dañ ci sotti lem bi ba laaj bi muuru ba passé digg ba kii noonu nga koy def doo koy bàyyi. d'accord loolu yaakaar naa c'est une bonne idée. waaw. après boo koy lekk xam nga cafka lem dafa am doole. waaw kay lem bi dominer laaj bi. waaw kay mi ngi noonu. li nekkoon ci laaj bi mi ngi ci lem bi waaw na nga koy utiliser. macha allah loolu am na solo. kon professeur ñu ngi lay jaajëfal. merci sëñ di jox rendez-vous ñi ñuy suivre yaakaar naa vidéo bii di ñëw nga xam ne dinañ waxtaane li nga xam ne mooy puberté. maanaam jeune bi ci wàllum sexualité lay dugg xam chaque semaine nañ ci ñëw léegi. jeune bi nga xamante ne jóge na ci phase wu nekk xale di jëm mag. diggante boobu changement yi am ci yaramam. ak comportement yi nga koy jural. loolu la ñuy waxtaane vidéo bi ñëw incha allah. d'accord incha allah. jërëjëf merci.